man du chadji may dama ne ken diko tej ndax nak ndax seigne touba mo wacc ci guddig aljuma lal der ne ma togal ci derbi ma toge mo ya ma nekkal ni ci aduna lolo tax nak ku seigne touba denk jamano ak denk mbolo do ragal dara lolo tax falewut lolo yeb ragulat burit yalla mi ko bin rek mom rek la ragal wal falewut burit motax demay wax motax de wax ne man de ku tij sama jakk mo ne ku tij jakam mo tij sambir rek ndax president moko fi tek ba tejje sama jakk bu tije jakam mo tij mbiram lolou mom neexal ci ken kon yalla yalla def jam kon ci fonne nga jekka ñaan.